سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله الصادق الامين اله واصحابه طول الميامين ومن تفاءل بهم واهتدى بهديهم الى يوم الدين صاحب السعاده حامل لواء الطلبه التلاميه وعميد الاسره المالكيه مولانا ووالدنا الشيخ ابي بكر محمد المنصور الخليفة العام للطريقة التجارية حفظه الله ورعاه صاحب السعادة والدنا حامل كلمة الأسرة المالكية الحاج مالسي أبي بكر صاحب السعادة والدنا الشيخ الحاج مالسي مولو حفظه الله ورعاه صاحب السعادة والدنا الشيخ أبي بكر عبد العزيز وإخوانه الكرام حفظهم الله أجمعين أيها الحفظ الكريم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لنا بيسد يالا من بيل مين يفكوان دموني نجدل كيانتي صلى الله عليه وسلم من خمد مورد دمي ziyara di nokel suñu baay suñu kilifa suñu wëyu nga xam ne moom la yàlla dogal tey suñu kaaraate nekk ci loxoom muy Mawlana Cheikh Abi Bakr Sy al Khalifat al Am li tayyibat al tijaniya ñu ñaanal ko yàlla yàlla tuddal fanam te yàlla tëpp ko kàttan ba mission bi nga xam ne mooy mission moom Seydou El Hadj Mali radiallahu anhu mu yóbbu fu ko bëggee yeggale yàlla am na ko mën na ko yàlla ko defal yàlla sàmm ko aar ko ak rakkam ñu topp ci ginnaaw bi suñuy wëyu yàlla sàmm leen aar leen bàyyi leen suñu kanam yàlla barnam ci ci ñoom mbokk julli bi ci ndigal suñu bàyyi bu baax yi yàlla yàlla guddal seen fan dañoo sàkk woon ci ñun ñu waxtaan ci wolle jëm ci yàlla ak suñu moom Seydou El Hadj Mali radiallahu anhu naka la ko dundee bokk julli yi bu nga xam ne ni woote dem ci yàlla tedd nga la te moom la yàlla tarale xeet ku moom Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam te moom la ko taaxale sama moom yàlla subhanahu wa taala xilaafatu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko jaarale ci jaar bu mu bàyyi gannaaw ko mooy umma xilaafa li ngeen bàyyee nag mooy addaamatu ila allah mooy woote dem ci yàlla moo tax yàlla ñu ci alquran karim wa kana جعلناهم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول شهيدا عليهم شهيدا وكذلك نوني جعلناهم لا لدفن خير سيدنا محمد أمة وسطا يد خير وديك دوم تبين بعض خير لتكونوا شهداء على الناس من ينهي سيدنا محمد ويكون الرسول عليهم شهيدا الوسطنا موي أكمار sama boobu yàlla waxat ci alquran kuntum xeyra ummati ukhrijat linnas yéen ummati muhammad yéen yéene xeer bu gën ci xeer lu tax ngeen gën ci xeer yi addaamatu ila allah ta'muruna bil ma'ruf dangeen di digal baax wa tanhawna anil munkar dangeen di tere bon wa tu'minuna billah dangeen gëm yàlla kon képp koo xam ni melowoo na melowaat melokaat yooyu dugg nga ci ñoon yàlla mu yàlla ci yàlla boole mbokk juli bi woote jëm ci yàlla du dara lu dul woote jëm ci diineen gi nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi te moom diine gi nga xam ni yàlla nanguwul diine bi moom sama boom yàlla ay wax ci alquran a'udhu billahi min ashaitani rajim wa man yattaqi ghayra alislam diina falan yuqbala min wa huwa fi l'akhirati min alkhasirin képp ku fi tànn diine bi dul diine islam ba yaakaar ni dina la jaare yamoon qiyaamat da ngay perte su boo nekkee man Abu Hurayrata radiallahu anhu solo na ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen ci ne walladi nafsu muhammadin bi yadi kii ñaa ci ki nga xam ni bakkan muhammad ci loxoom la nekk la yasmau bi ahadu min hadihi umma yahudiyu wala nasraniyu thumma yamutu walam yumin billadi ursiltu bihi illa kana min ashabi nnar yeneen ci bi nee na kii ñaa ci yàlla bi yow sama bakkan sama mooy bi nekk ci
doxo ni kepp ko xam ni nekk na sama wote te bimu doomu mo xam ak yow na doomu wala mi doon am salaam li ma yàlla yónni gëm loolu bi yow ci yàlla des fa nga yëpp mbokk julit wote ci yàlla mooy nga wote ci kennal ko def ko mu nekk kenn te ni koy kennale mooy nga jaam moom doomu doo ko boole dara wa ithbatna lahu min al asmaa wa sifaati rabbil salih melokaa ni yàlla leeroo te yenn loo ko nga jokkoo ko bañ ko dox mbindeef wa taala ila nabi shirk woote ci yàlla mooy nga woo jaam yàlla yu bari bokkaale yàlla wala leen yàlla la bañ leen woon sa bopp fiiru bu biyet yi ci moomeelu yàlla bi ñu kennal ko ci wa fi uluhiyet yi ci yàlla li yàlla li ñu weer ñu meeñal ko ci wa asmaa yi tur yàlla yi kaka xam ni yàlla kenn ko ko moom ñu weeñal ko ci wa sifaat yi ay melokaanam itam ñu weeñal ko ci sama boobu yàlla nee na laqad baxatna fi kulli ummatin yónni naa ci xeet bu nekk rasulan aw ndaw ak yeneen lu ma leen yónni yéen leen ciy bari na yéen ciy bari na waaye mission bi benn la an yaqudu llah wa yukarimu llah jaam ji leen yàlla te wattu xéw jaam xéw aqrabu jumaa min dunillah yépp lu ñuy jaamul bul yàlla bon na nit la xéwam xéwam du loo xam ne lañ ko tabax rek muy ak statut bi ko jaam déedéet nit ki nga xamante ni bii dañ ko def palaas su yàlla mu nangu kooku xéwam la dee la yàlla koy yàlla safara mbokk julli woote jëm ci yàlla mooy woote topp yeneen ci sallallahu alayhi wa sallam mooy woote moytu sos ci diine ji loo xam ni bopp ci mbokk julli di woote jëm ci yàlla beneen lu mag la am tiyaar ko dëgg mooy yoon mucc yàlla neen wante ko mi ko ummatu yàlla wala yal xeet na am aw xeet woo xam ni ci yedd ñoo jóg di woote dem ci lu baax wa yanhauna ani lmunkar ñuy tegalal ñuy tegal bon wa yuminuna billah ñuy gëm yàlla wa ulaika yeegeef loolu bu mun mufleexuna ñoo ñu mucc yàlla ci yàlla boole mbokk julli yi am mufleexuma fase bi xeet bu jaw al axira wa tajanna ba shururahuma ki wat ki texe dëgg dëgg mooy ki nga xamante ne bii yàlla may na ko mu gañe ci àdduna ji ñu nekk allah xéwa jëmi jëmi tam mu gañ yàlla insa allah woon mbokk julli yàlla neen wa man ahsanu qawlan mi man daa ila allah wa amila salihan wa qala innani min al muslimin ana kan moo gën a rafet wax ci di woote jëm ci yàlla waxtu ko gën a rafet amul wa amila salihan ba na mun jëm bu baax waaye wa qala innani min al muslimin bu wara jëm ci julli bi laa bokk mbokk julli woote jëm ci yàlla ni ko aaya bi ñu ubbee te mooy ku toog ila sabili rabbika bi xikma ci wal mawidatin xasana daf ko séddale ñetti xaar ñetti xaar yooyu dafay dem xasana melokaan ki ñuy woote ci yàlla ñetti xeeti doomu aadama moo am ñu wax leen na xëcc yëmale ci yàlla ki ci dëkk mooy koo xam ni dafa jubdi bu ci lu baax ki ko woote ko sàkku ci bëgg ko jiital ko ci lépp lu mu mën a am kooku bu ñu koy woo di ko xëcc jëme ko ci yàlla dañu koy woo bi xikma ci xam-xam kon loolu ñu ciy déggee mooy bu jàmm loo mën a nekk daay ku nga nekk daay bi moom ak faw nga jàmm kooku daa yaakaar bi moo ngi sax yow di daal kooku su ko nga di ko waa xaw ma ngay daal nga sax ceeb moom que ca loolu mooy koo xamante ni bii dëgg daa nekk nii moom mu dem nekk ca leneen waaye nag lu ca àgge ni la mu nekk da koo gënal daa jàpp ni muy dëgg dafa xam mooy al jaay kooku bii mawidatil xasana dañ koy waa am mawidat mooy nga waa ko bi tarbib la tarbib nga xel ne doo ko mag a magal ko ñetteel nag yàlla insa allah mosal mooy am yàlla yi koo xam ni gëmul yàlla gëmul yeneen fii sallallahu alayhi wa sallam moom daal ni mu bëgg a dalee nag bakkanam jox ko ko mun lay dox kooku nag bi
jali motam li ma jali mom bokk da ngay dagga sa tek mom waye ne bi la ci li asa ci lu rafet mbokk jëri lolu moy wote dem ci yam solo si na xam ni da'wa ila allah al-aman ci li ñu dafa teunk ci di jitu ci li nga lu ki fey mo tax ba مولانا الشيخ الحاج مالك رضي الله تعالى عنه انتهك منهج الانبياء تفجع نور يونتي صلوات الله ربي وسلامه عليه اجمعين مجاهد ولا يالا جاب وكم يقول جيم سي يالا تتو ادنا وون كو غناو رجع يونتي صلى الله عليه وسلم ديبول نيت نيت جاب فكر صحيحه كل هذا الشيء مولانا الشيخ الحاج مالك رضي الله تعالى عنه وارضاه وعنا به امين. يمنا كيف تفكوا الشيخ في تسارع الخمخم ويشارع الخلق دي كي دي بيدي وتوجيه يمدي لن تكشم يوم كنا تفريده جلو البيت المبر بلا مفراطي نحن لو خمينا بي جاد دوم آدم متلينت تيني مجمونا ديال am ta ak am ci na tax ni ni ci lay bok mu tay le ci lepp lo xam ni yow ko len di yob saal ci yare yo ko ba yi te ke am na ak da ka waye yow ci yo yow ci lool da fa na soñ ci ñu jëfé ligé yu yalla ndax te bu do dafa wota li bay le bokkom la ni gis ta yalla ni ila sabil rabbi mënon na ñëpp ko xobbi ci mën ba ma ay wote xassana wote dem ci yalla waye da bo fete muy ila sabil rabbi wote dem ci sa yoon bobo mo tax mo la sha Allah ma ri ko te la wax da fi yoon na bu bobo wan ñal ko lu yalla sax lu bay na moy koy rono waye ñu na bay leen sëkk bu fekkon leen bi abdul mo wata ko la jox wallahi tan la paras ci taw su ci ko ci mo chaalu waye ñom li ko ñom yi ci yalla subhanahu wa ta'ala mu xim takana mu soñu lepp lo xam da fay teppo ak sangam yalla lu yalla di tere mo xam ci wax la mo xam ci jëf mu yalla ci ni ki nga xam ni non lay ko sappo ci kepp kuy ñi mu tek gaayam yi ko top ta yaaka ko tek len ci sama par mustabi yoon yalla mu ko xol bi mu len gindé itam gindé wu len ci bopom ko jël sen ay ndek ni at yeen dede daf len re gindé ko do ñu jëri ko sen jamm yalla yow ak yamant ta do ta yalla bëgg yalla ko xal ko an ma gata ni bashar ak yu ci allah kitab wa hukm wa nubuwa ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ما كان نكون ما كان جانب ما كان يل لبشر من دون عالم بشر دفعي نيو يفيري مفرد وي دفعي نيو لك يفيري مورو نقتل أبس بمصدر ما كان جانب لبشر من دون عالم أن يتيع الله كتابا يلا تنر قدر على الله يتون يجعب قدر القرآن نقام نجلب doom adam da yalla jom wa hukma yalla jom ko akke mu xam bi ci alquran wa nubuwata mu yekati ko jom ko yenet ak konent ak li mu disse ta konent ya mu ci alambiya al anbiya al ulama wa rasul al anbiya kon fi adama da ci dugal yalla tera na tera na jom ko sami naw nga won len ci won len yalla dina defal dara nga ñu ko wone sa bop di len mana fatte na len yalla bakkar bent lay doon mbokk yi suñu dem ci xaw ba xam nasani o suñu ma mo la cheikh hadi abdul aziz mo ngi allah wa ma ko fay ko ba ay bay yo xamé len ci suñu ma hadi mari mo ko wax ala kulli ma tuwi dina la tuwi لما هو اجدانا لجميع اقامه انا نبي الاتباع كيف يتمكنوا
بما أحدث في الدين دون سواني وتعليم فضل جادل سيدان من فرد هذا الشيء ونجاب ولا من إجابة دولة لقد نفعل نعمل من بلوية من الجانب من الخام وإلا على الاسم يوم الإقام سوى بفضل ليس مرضيها مبتع موقف من البيت أنا يا بني هذا الزمان دعوتكم لإحياء الدين بالعلوم نجيب أنا دعوتكم وأنا من يا بني هذا الزمان يندم جبرك لإحياء الدين يندم دون الدين بالعلوم شخام خام شخام خام إني دار في كلاس ميلا ربي تبالي لأنا أجيب بسلم وعلي نصحكم لله لا بين دي مدد جو لي يا لا دوما تخ لا غير مطلبي او ما دي تشاكو دي كل لون فاعوذ بالله العالمين الحسين من مر دي مر يا الله بين السر صلى الله عليك مطلب ما لا شان الحكمه اللي ورد الله عنه نجيب خام خام اكسرتي كوبين دان سرتي ak dekk bu mu dekk won ci tan wote yalla ci diine ni ñoko bokkalon jamon mo xam lo xam ay talibé lañ mo xam ño xam dafa dajé jamon ama la sax ño xam ni ñoko ma dañ ko sété li mo len law bo démé fuuta di fa fekk bo mu xam xam ñu jé bu ngeen dégg ci Allah ta sa yi fekk ci dafa ko ño xam ni sété mamu smola shaqal hakmani rabbi allah ta borom xam xam mo gëna fi borom xam xam day fi du na mu meneeru mo mo ci mo way ko mon sulih hakmani rabbi allah borom xam xam yépp mo ne ko lor suñu ma na la ci da ba ko di allah wa ma ngay def ci téré bo ne la jëf ci man ci sa mu ta ما سألني من تنتظر من يقول لك أحمد بن مختصر والحاكم أحمد بن مختصر يقول جنجل لقوم صلى بسمكم إن الشيخ حجر علي رضي الله عنه لا مثل له ولا لا مثل له في عصره مولا الشيخ حجر علي أم كم ولا دين من دور جمعنا أهلا والله بدي أم كم بدين من دور نفسنا قلت أبو جنجل min sama ismi diga gis ni dundam yeb daf ko jaayal tay ko mom yalla subhanahu wa ta'ala bal yalla dog ci mom ma ba mu won bakkan di gatta is ko mu jaayal tay ko mom fi alami awwa ala sunni rabbiku lola na sam ba ni ko tewere ci xam bo mom bi su bëgge xol mona cheikh ali malik aslam ci jabota nañu doxal ci tout ci war ma mam so rabbi allah bo ñaari kaade bo ñaari kurs ñu bëgg leen di wax bo ñaari kaade way bo ñaari kaade bo ñaari kurs ci bëri yeen xam na yo ñaari kurs di zikar lo même kurs day def day do bi di xex ko metti me xex ci bi lool bu amul lu yalla place bu yalla am place ci yow rek man Mansour radi Allahu anhu ne da ko no Ousmane da bi sala wa ko ko ibn Ousmane nga xamni dajel ni ñep yep bi siyasati wa samahati wa amani politique bo da fa ko lo xam tay gaay ba xet ci ñep na xam na ñam ñu mu da na ko ba xet ci ci ñu nek da ko no Ousmane da bi yu gi da am min ma fayd balan ko wé ibn Ousmane nga xamné bu ñu malé ma ñu jaxlé mo mo ñu nandal bañ dess hatta ala qawm al mashayikh kulli ma mansu ma bet fédu ma ahmad nafda sa né hatta ala qawm al mashayikh kulli ma sul al ahmad ci lolu la nek bi ñu jéno ci dem bu dul ma ci yepp mu def ci ma sul al ahmad bo xamné bo ba jang da ngay ñi ci bindu asida bi ñak na lu ci xala ko may bo ba tan ta fer ko ta xero ko ni
نفس الأجمل رضي الله تعالى عنه لنا نحن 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 ما عنده في عصره من ثاني جمل وجهه وجعله Quel bon petit homme. L'homme,
yalla mo ko tepp yalla ñu xam bi ñu moy tepp ko soppu tepp mokri lolu ma mansu radiyallahu ta'ala ko moko tassine yi dudd na bu ko don top ba su ko ñu fi jëm waye ñu do xam ci tuti rek suñu ma taa ko de ba ya taali be ci mom ndax ki deglu te ko ngay yaa ko ko soobe muy ah doom de mo wax de nañ leen ci ay taalibe ay taalibe de ci taalibe kenn moolaa cheikh mohammad al hadi toure radiallahu anhu dundam yëpp mu jeexal ci ko moolaa cheikh alimane ndax daf ko defoon bu wépp mu teg dëfa mu def juróom ñeen ci at ci moom di jàng di jàng di jàng ba mu yàgg mu tàmb ko bu jot ci xam-xam man si di xaj maani ci xikma bi doon wax mu doon noo ko téye ñu ko juróom ñeen ci at ku ko def ci nit xam nga wax dëgg yàlla na nekk ci moom yàlla ko def waaye déedéet da ko bàyyi defa ko leer na mu dem ci bàyyi mu ñëw ci bàyyi man fas radiallahu an nekkoon wëlle man si di xaj maani ànd na moom ci daaw mu yabaanaan ko ni ko dara moom baa leer na ci moom baa boo ko xam ne baa fële ci ba mu dellu see def def 3 ans ci ñett ci àddoo sama bëccëg ku ne ma mala xam sama gén te neena ñett ci àdd su ma ko xamee woon ñu juróom ngeen ci àdd yëpp da ko bëccëg yow si laaj maani kooku doy na seede ci moom ma koy wax ci mbéy parce que bout boo xam ni parce que maa ngi kii yële ci diimaanam mu ne ba tey dama dégg yeesu koo ba mu tari moom ihanata waxtu daati waxu maanaam fa mu tam tey def fii daak mu farida billahi mu sdan ci daak billahi maanaam dafa fee moom lillahi billahi dem si la alhamdulilah yaf tari kii mën ko ca pastore kii nekk fii ci toolam lillahi billahi ci ñaari bëy te yëpp jëm ci jenn jëm nee na ko moom la radiallahu anhu moolaa cheikh alhaj malik danaa fekk diine mu laaj di jàmm fu ne rek ku ne di nekk bi mu ñëwee nga peesa fa mu tam di dahi nag nga ñu taxo tàkk fam fii daaka ci ci defaraat diine mun farida ngay aji wéen moo ne bi ñu bind parce que dañuy xam ne dañoo si xaaj man am na ñu fi nekk waaye waaye mun farida la ko billah nga may ñëw képp ci yàlla mu sdan ci dem lillahi moolaa ngay sàkku nañ la ni yàlla na la dimbal la nga bëgg a sax nga taxaw ba tam sax naa sa dara yow di xaalis bi yaa ngay waat nit di leen xëcc pour ñu dem sa moom ñu bi di ko jëndaa na ñu naan wa faay moo faana ngir yàlla ci gëlee bis bëcc la ci tam fi ni xaalis ndaw xin na gi rabba wa saabu li tuuli yu ci xitaana yaa ngi woon nit njubbal nit dem si ci yàlla waaye ñoom ñu ngi lakk ci géej bu réer takk nit jiwi lool ba ñàkk ku mu yàgg ci géej la ko géej bu lëb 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 mu ngi mel ni ay jëmi nekk ci géej te ñu yéen a fër waaye xam nga fu ñu jëm laaj bu ngeen xalaasa bu jaaxal fi jéem ñoo sànq ci bu daj ci leen moom bu nekk ndax jàpp na ñu moom ñoo def wala ñu mbaa wala nit ñaa ngi na asiyaan ñi leen di tere pour ñu tekk ci salaat al mustaqim ñi leen di leen jàcc pour ñu dëpp na tekk salaat al mustaqim faale wu dem fa mu tëj naa ko naa fas dal wala chaque jour wala nga di sa wala nga di sa fu daa di ci sa fu chaque moo tax Cheikh Ahmed Malick bi ngeen ñëwee mu delloo si ñoom génn leen ci géej bu réew fa mu tëj naa la fasal ne ko ko xam ko wala chaque jour ne ko mu ñagas wala bani sa fuqaadi sa dëgg xamul da ngaa énerve ndax loolu bokku ci simaatu daay da baax lakin xam da ngaa deme tahuran tan xol bi naa wasiaa bu yàtu la sahna sadaya am ci kur bu rafet tuuril jàndi na ko xuflaa naa ñi ngi gis sax dañoo yàpp ni da ngaa sax ñi nga
تنك أي نف تنيجا بمجاكنا تنبعكم ولا كل فضل لا فضل من حولكم فعف عنه جيب الليل مستغفر له جيب الليل تجيب الليل وشاكر في الأمر دي سلتين دي سولا اليوم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين.